xëy suba ngoon jot doo mën a dugg Dakar nee naa la ñun fii boo liggéeyee wàcc benn voie bii rek diggante croisement Saly ba ngay dugg Mbour rek boo wàccee 5 heures 22 heures dina la fekk ci biti bala nga yegg sa kër tey nee naa la foo dévier dem sa yoon exemple président peut-être son excellence Macky Sall jàppale na ko indil na ko Promoville mais Promoville nit ñi dañ naan Promoville état la mais Promoville ba ko état joxee état joxuma ko man joxu ko kenn président mu ngi ko jox Alaaji Fallou Sylla da koo jàppalee Alaaji Fallou Sylla nag moo def réalisation yëpp ak Promoville boo demee tali bi nga xamante ni moo jógee ci armeeru Daaru Salaam yi jaar Guy Murit génnee ba rond-point Oncat tali bi nga xamante ni moo nekk Camp Sapeur jaar ci camp pénal bi loolu lépp Paquinsen la président moo ko dimbalee Alaaji Fallou Sylla yaa ngi dégg boo jugee nga dem ci ginnaaw maire bi rue Ahmadou Bamba loolu Promoville la nga dem rue 11 novembre fa laa dëkk Promoville la rue Tamsir Demba Sall Promoville la rue Ahmadou Bamba Promoville la nga dem boulevard Diamaguène 1 génnee Diamaguène 2 daaree kër Serigne Saliou loolu Promoville la kon su ma la limalee tey jii li nga xamante ni tali yi nga xamante ni defoon nañ ko fi ba mu pare ba tey jii da ngay ubbi jaar nga dem juuti Joal bi 30 mètres juuti Joal bi boo fa jaaree wallaahi danga naan nekkoo Mbour yaa ngi mel ni ko nekk Paris 30 mètres ba la tali ba mu génnee Oncat def ci ay lampadaire kon ñun su ma waxee ci wàllu infrastructure rek laa ñëw waxaguma li mu def ci ay poste de santé waxaguma li nga xamante ni dimbalee na ko hôpital yi waxaguma fi nga xamante ni gox yi nga xamante ni amuñu woon ndox ak courant foofu yëpp mu dugal fa ay ndox ay courant kon man dama ne réalisation Alaaji Fallou Sylla boo ma mayee dama lay ñaan da nga may ma développé parce que boo bëggee développé li Alaaji Fallou Sylla liggéey foog nga am temps pour développer. ok am nga temps bi plateau bi mi ngi nii c'est parce que tout simplement. gis nga boo demee hôpital Tefes bii may wax. jox na leen ñetti ambulance hôpital Grand Mbour ci veyu élection yi la wala loolu non bu yàgg c'est-à-dire moom du filmer du médiatiser parce que jullit la day dimbali tey yàlla tax boo demee hôpitalu Grand Mbour bi jox na leen ñetti ambulance pédiatrine bu njëkk ba fa nekkoon moo ko fa tabax urgence ba fa nekk moo ko fa tabax ma nga fay préparer centre boo xam ne tabax nañ ko pare pour ñu seen xel yi wàññeeku ñoom lañ fay internet xam nga ku sañoon da ngay ñaan yàlla xel yëpp mat waaye loolu ak àddina ñoo ànd ak jamono ñoo ànd ndax kii wér da ngay wéradi kon su nee moom day préparer tabax fa centre boo xamante ne pour les malades mentaux loolu dañ koy sante Alaaji Fallou Sylla bu baax te tabax na ko ba pare ma nga ca biir hôpitalu Grand Mbour ba yaa ngi comprendre bu baax li may wax nga ñëw ci poste de santé yi nga xamante ni moom moo ko fi def nga dem fa loox tabax na fa poste de santé nga dem Espagne tabax na fa poste de santé nga ñëw fii ci Voredo bii tabax na fa poste de santé waxatuma sa poste de santé yi parce que Diamaguène 1 tabax na fa poste de santé su ma naree lim poste de santé yu mu fa tabax kon duñ fi jóge nga ñëw nag ci logement de sage-femme xam nga ku ne xam na ne sage-femme bii liggéey nit di accoucher guddi nit war laa yee ne la am na kii accoucher nga war a jóge sa kër ñëw pour suivre ko bala ngaa egsi lu ne mun naa am ci diggante bi moo waral moom Alaaji Fallou Sylla ca bëgg gi mu bëgg jigéen ak yërëm gi mu yërëm jigéen mu ne dama leen di dimbali tabax ay poste yoo xamante ni sage-femme yi fa la ñuy dëkk saa yu leen bëggee ñu jug jàppale nit ki réewle ko ci jàmm ak salaam mu mucc ci jàmm ak salaam demal sa tëdd tabax na fa logement sage-femme nga dem santé su tabax na fa logement sage-femme nga dem fële fa lox tabax na fa logement sage-femme yaa ngi dégg nga dem Espagne tabax na fa logement sage-femme yooyu yëpp dafa nekk en chantier wala pare na ba ñu inauguré ko yi ma lay limal nii yëpp pare na ba ñu limal ba ñu inauguré ko ba mu pare man li may wax dama naan lu ne fànn kenn du ko jeex du ma ne dina ko def de bu gañee da koo def ba pare te fan yu néew nag di ngeen dégg peut-être lépp di ngeen ci teg seen bët ndax Alaaji Fallou Sylla moom boolewu daraa ki wax ak ñu mu àndal ñëpp boolewu ñu daraa ki wax yaa ngi dégg mais loolu lépp pare na juuti bi na nga xamante ni mu ñëw ci juuti bu njëkk bi dem ci hôpital foofu Ageroute moo ko war a defar woo nañ leen ñu ne dinañ ñëw defar ko rond-point bii nga xamante ni moo nekk bala ngay gi commissariat ci station bi temps yële Alaaji Fallou Sylla bëggoon na koo yokk parce que dafa xaw a xat waaye bu mu wootee waa Ageroute nee na ñoom ñoo koy defar tali bi nga xamante ne nag moo jógee mu sante lancé nañ appel bi ki nga xamante ni moo gagné travaux yi
moo xaw a yéex rek man sax maa ngi koy woo di ko wax ni ko nii nag gaaw jublu ci travaux yi. ndax campagne baa ngi ñëw. non du lool parce que comme gagné na ko te def na li ñu ci war a def yëpp. budget beeg yëpp jox nañ ko yooyu noonu ay fonds propres la. xam nga dafa am loo xam ne Promoville moo ko fi def. am loo xam ne PACASEN moo ko fi def am loo xamante ne ay fonds propres la yoo xamante ne El Hadj Fallou Sylla moo ko fi def. xam nga soxna Diatou li ngay taxaw di wax ni ñàkkul ni am na ñuy seetaan di wax ni ñoom mbuur bi ngay wax bokkul ak mbuur ñoom bi nga xamante ni nii moom la ñuy yeewoo ci wàllu infrastructure comme ni nga ko waxee ci wàllu réalisation ci wàllu santé am na ci solo trop mais bu ñu gisee nawet ni mbuur di mel ci wàllu assainissement ci li ñu naan dëkk bi dox na loolu bokk na ci am. waa xam nga li nga wax am na loo xamante ni dama koy nangu ndax tamit mbuur su tawee ndox mi dina fi xaw a taaja tuuti waaye boo seetee El Hadj Fallou Sylla da di maire du DG du ministre. du PCA mais rek la di dem nag ak dooleem conseil municipal yi di ko jàppale ñu mu si équipe. mais est-ce que askan bi dañ koo fal pour mu lijjanti jafe-jafe. foofu laay dëkk bi waxee dañuy wax ni que le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas comme il a été élu pour mu def loolu est-ce que doon na war a mën a langaamoo ci awma portefeuille ministériel wala nekkuma DG wala yu mel noonu est-ce que loolu yaakaar nga ni que war naa mën a indi lay bi. xam nga fan laa lan moo tax ma wax la loolu. soo déggee man la du DG nekkul député maire nekkul PCA nekkul ministre ndax tey boo xoolee Maguette Sène DG la woon El Hadj Omar yu ministre la woon Serigne Gueye Diop ministre la kon déjà suñu tëkkale yenn saa yi naan commune de Mbour Thiadiaye yaa ngi comprendre Sandiara ku yor maire doon ministre sa dëkk dafa war a doon palais. yaa ngi comprendre bu baax li ma la wax mais El Hadj Fallou Sylla dafay dem di wuti ay partenaire am ànd ak équipe bi ànd ak conseil municipal bi di lijjanti jafe-jafe waa Mbour waaye dafa gënoon a neex président di ko jàppale ndax nag boo seetee Mbour li fiy génn ci ay impôt li fiy génn lépp ci keesu état bi lay duggaat waaye li fiy génn ci ay impôt di dugg ci keesu keesu état bi waaye président da ko war a delloowaat waa Mbour ndax tey jii boo xoolee Mbour impôt yi fii génn yëpp buñ ko dajale woon buñ ko yemale woon commune de Mbour kon commune de Mbour day doon pare waaye boo seetee impôt yi yëpp ci keesu état bi lay delluwaat kon moo tax président li ko waa Mbour di verser muy dem ci keesu état bi suñ ko indi woon defar ko biir Mbour kon Mbour doon pare ndax Fallou Sylla tey jii lan juuti yi di génn fii ak taxi yi nii yooyu la ñuy jël yóbbu ko fan trésor yooyu la ñuy dajale pour mun cee fay seen employé yi nga xamante ne ñu ngi ci mairie bi. seen budget bi moom fan lay jógee ci lan lay jógee. merci beaucoup xam nga ñu bari dañ naan budget. budget bi dañuy foog ni dañ koy buñ koy voté dañuy teg xaalis bi. ku ne xam na ni budget buñ koy voté ay kayit la dañ koy xaatim. prévision la. merci beaucoup. suñ koy xaatimee nag maire dem wuti ay partenaires. mais damay dégg nit ñi naan suñu budget bi benn barki dem damay xam benn paa mu ne ma man doom xaw ma woon budget noonu lay demee. ok. yaa ngi comprendre bu baax a baax a baax. ba pare yenn saa yi di nga nekk ak ay conseil municipal yoo xamante ni da ngay liggéey ñu koy xajamal mais Fallou Sylla conseil municipal yi mu nekk ak ñëpp ko jàppale. amul dara loo xamante ni teg na fi conseil bañ koo voté wala dara parce que lépp li muy def day leer day transparent da koy teg ci table bu leer nañ. ñu xool ko mu transparent conseil yi voté ko yaa ngi dégg pour njëriñu Mbour. ok kon léegi bu ñu ñëwee ci wàllu assainissement comme ni ma ko waxee léegi dëkk bi nawet ni muy mel loolu ci néew kattan ci jàppale par rapport ak coalition bi mu bokkoon ban fal ko mu doon maire loolu moom moo tax ba mun ko réaliser. merci beaucoup xam nga boo bëggee dégg-dëgg. président dafa war a jàppale El Hadj Fallou Sylla. ndax ki am yéene bëgg a liggéey ànd ak ay jàmbaar ànd ak ñoo xam ne liggéey rek la ñu xam kooku da nga leen di jàppale ndax am na loo xamante ni état foo mu dugal ci loxoom mënta ñàkk parce que Mbour nii mu mel nii pour bu tawatee ndox mi dem bëggee foofu état dugal ci loxoom. damay ñaan président bu ma xool ne El Hadj Fallou Sylla du APR 100% dafa coaliser ak man rek da ko war a mën a jàppale comme kii jàppale APR ndax Fallou Sylla liggéeyal na APR loo xamante ni nekk APR liggéeyaluñ ko sa APR. ndax moom moo nekk le coordinateur Benno Bokk Yaakaar commune de Mbour bii ñu nekk nii élection présidentielle yi maa ngi moom ñoo àndoon muy def tournée Fallou Sylla lu ne liggéeyal na ko Macky Sall pour Macky Sall falu moo tax tey lii ñu ko fayee waa APR waroon nañ koo fayee leneen ba mu des lii. ok mënoon nañu ko fayee leneen ba mu des lii di fàttali mbokki téléspectateurs yi mbokku internet yi ñi nga am mbégte dalal fi suñu jigéen di soxna Khady Ba ñu gën koo xam ci Diatou borom daamina bi nee na Fallou Dangoura sama xarit baa fa jaar donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax en tout cas elle se défend bien ci taxawaayam ci ni nga xamante ni moom jàpp na ni moom Mbour mi ngi dox
yéen ñii seetaan nag kenn ku ci nekk am nga ci sa xalaat kenn ku ci nekk aussi am nga sa appréciation boo xamante ni moom la am ci li nga xam moom ngay dégg ni moom ci ni mu jàngatee bu fekkoon ne que jàppale dëgg am na ko fi Mbour toll mën na faa gën a passé kon su ma la déggee li fi am nii sax dafa doon lu jéggi dayoo ci tolluwaay mën-mënam fi mu toll. li mu def lu ngand la quoi. lu ngand la parce que jàmbaar la ndax nit bu liggéeyee. nga ne ko jërëjëf wala nga ne ko merci wala nga ne ko njóoka jël wàññiwul dara ci liggéeyam. kon Alaaji Fallou Sylla li mu liggéey bu ñu nee ko jërëjëf wàññiwul dara day tax rek mu yokku ndax nit bu defee benn pas. nga ne ko jërëjëf dafay ndax moom Fallou Sylla ku bëgg waa góor la. ku bëgg waa góor la kon bu defee lu baax moom ak ñu mu àndal ñëpp nga ne leen jërëjëf bu subaa dañuy teggi tànk tegaat beneen tànk def ay jéego ci kanam. c'est très important mais léegi damay laaj benn question bu fekkee ni que li ko xaw a néewal doole ba li mu war a réaliser mu jëw ko mën a réaliser mi ngi jóge ci ñàkk jàppale bi jóge ci président de la république te ba léegi président bi moo fi nekk mi ngi brigué waat pour nekk maire su nekkaatee maire te amul jàppale boobu noonu kon Mbour fi mu nekk foofu lay continuer wala. boo seetloo li tax ma wax loolu mooy Fallou def na fi war na fee mën a def hôpital boo xamante ni fii ci Mbour Séeréer hôpital bu mag hôpital boo xam ne képp ki def dialyse ak lépp dootoo demati Dakar waaye ba mu commencé ba tey dañ koo bloqué parce que yow mënoo jël nit koo xamante ni dem na wuti ay partenaire indi ko war a defar hôpital bu mucc ayib ñu ne fii terrain football la xale yee fii football kenn du fi def hôpital ak santé nu mu amee solo ci doomu aadama ku amul wér doo mën a football. wax jooju fu mu jógee. wax jooju fu mu jógee mooy dem na wut na ay partenaire fii Mbour Séeréer. war faa def hôpital bu am doole ak ay partenaire am ñu ñëw ba lépp sotti. xale yi ne dañ fay football te fekk na ne avant xale yi di taxaw naan dañ fay football préfet moo ko délibéré woon meeting ma fi nekkoon ndax xale yi dañ koo abboon Fallou. bindi lañ defoon abbu Fallou tontu leen abal leen ko lépp mi ngi ci Fallou dossier yëpp mi ngi ci Fallou boobu préfet moo fi nekkoon. ñu dem ba nga xamante ni préfet nangu na ni lii projet bii fi Fallou bëgg a def projet bu amal waa Mbour njariñ la. mu nangu ñu dem ba ca biir ba travaux yi war a commencé yëf yi jóge ca kaw. ñu ne foofu travaux mënatu faa am hôpital mënatu faa am xale yi nag nee nañ Mahmoud Saleh nekk seen gannaaw. waaye léegi bu fekkee ni que dañuy waxtaan objectivement est-ce que kon jarul woon peut-être mu bàyyi ndax bu fekkee ni que président bi fi nekk moo fi nekk fii ba 2024. diggante 2021 2022 ba 2024 bu fekkee nekkaat na fi maire li mu fi bëgg a def lépp te président bi nga xamante ni jàpp ngeen ni yéen moom mooy koy bloqué mi ngi fi est-ce que kon mu toogoon rek bàyyi kii président bi choisir nekk fi doon woon nekk intérêt waa Mbour ndax li may wax ni nekkul intérêt Fallou Sylla wala intérêt wu ki nga xamante ni moom la le président tànn mais waa Mbour ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund xeex bi nekk ci diggante kii la mu bëgg bokkul la kee la mu bëgg te li ci gën a perte mooy askan bi di continuer di gën di perte ci bëgg am ay hôpital te duñ ko am askan bi di gën di perte ci bëgg di am ay yoon ak assainissement moom laan bu normal te duñ ko mën a am ndax lan choc des ambitions lay doon wala àndoo ak man wala bokkoo ak man gis-gis est-ce que loolu intérêt wu askan bi buñ ko jiitee woon dëgg Fallou Sylla la woon mën a bàyyi ñeneen ñi dem. xam nga àddina balaa moo neex foofu mu metti te góor dëgg nag bu mettee nga daw kon dese ngaa doon. ok te gaynde dëgg xam nga fan lañ ko xamee mu metti rek nga forcé dem. Fallou du démissionné. mais ci force bii nii est-ce que dina nekk force buy yomb ndax damay dégg borom waykat ba di wax naan borom yet du xeex ak borom fital. waa président ak prérogative yi mu yore yëpp bu fekkee ni que àndul ak yow ci gis-gis nga gis ni mi ngi lay nasaxal nga continuer bëgg ni da ngay jaf fu gaynde boo nekkaatee maire yàlla mën na ko def ci kàttanu yàlla mais bu ko nekkaatee te toujours ki fi nekkoon di ko bloqué mi ngi fi. est-ce que du askan bi mooy gën a perte ci loolu ba léegi te bu fekkee bëgg na askan bi bëgg na Mbour est-ce que yaakaarul woon ni que mu xam ni daal vraiment ñett du bëre mais ñaara man kenn te borom ñett du xeex ak borom fital mu bàyyi gars yi wala. xam nga tey Fallou bu génnoon ne bàyyi naa kon boobaa sax waa Mbour a koy jëkk a mere. ndax kon dañ naan kii bëggul Mbour déggoo ma de. bu xëyoon ne bàyyi naa waa Mbour ñoo koy njëkk a mere dañ naan kii bëggul Mbour xalaatu ko sax. ndax nit boo nekkee ci dëkk ba buñ la bëggee da nga leen di bëgg te Fallou waa Mbour a ko bëgg xolu waa Mbour Fallou Sylla moo fa nekk. xam nga tey président buñ ko waxoon dëgg gi xamal ko li nekk Mbour xamal ko ni waa Mbour dañoo bëgg Alaaji Fallou Sylla kon tànnin bi du demee nii waaye la ñu wax président moo tax ndax dañ ne ko Mbour kat diw mi Cheikh Issa Sall mi lañ tànn waa Mbour tànnuñu Cheikh Issa Sall ndax da bu fekkee ne da ngaa woote sa caravane woote sa ngumbaay woote sa xumbaay dajale ay xale yi foo tëgg ñu fekk si la. foo caravane ñu fekk si la mbooloo moom bu ñu ko filmé da woon ko président ne ko waa Mbour kii lañ tànn dañuy nax seen bopp waa Mbour Alaaji Fallou Sylla lañ bëgg Alaaji Fallou Sylla taxawul ne may candidat parti socialiste ñoo woote seen assemblée générale tànn ko
ne ko yow Alaaji Fallou Sylla yaay sunu candidat ñun jigéen ñi femmes yi. ñu tànn ko ne ko yow yaay sunu candidat. waaye léegi parti socialiste boobu nga xam ñoo tànn Fallou Sylla maire bu Mbour seen kuréel gi wala seen parti bi mi ngi ci biir APR. waaw ba léegi te yéen maanaam instance su parti bi ñoom ñoo ko tànn te aussi gis nañ ni que néew doole bi lu koy expliquer jaaxal.